asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokku téléspectateurs yi ñuy topp ci biir réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di nuyu di leen ziar dellusiwaat nag ak yéen ci jataay bu am solo bi ñu baaxoo ànd ak yéen ak ci borom xam-xam yi nga xam ni ñoom lañ ciy dalal mu di jataayub fawaidul asrar fawaidul asrar bu ñu ko waxee mooy njariñ yi nekk ci asrar nga xam ni sama maas gi ñu bari suñu àlluwa da cee gàtt suñu xam-xam bari wu ci waaye nag faaw ñuy jege ñi nga xam ne yàlla dimbali na leen ci jagleel leen ci ay mbir ndax moom suñu borom moomu moo nañu woon yuutil xikmata man yasha waaye wa man yuutil xikma faqad uutiya xayran kasiran gannaaw mooy jagleel ay mbiram ak i mbóotam ak i sekkereem ku ko soob ñun nag dañuy raas ci biir ñi mu ko jagleel ña nga xam ne da leen a seppiwaat ci biir jagleel leen la ci ëpp solo ndax moo ne woon fattaqullah wa yuallimukumullah ragal leen yàlla xamalal leen boppam kon moo waral boroom xam-xam yi nga xam ne dañ leen di raas di def ak ñoom jataay dañ ciy sepp ñi nga xam ni natt nañ ci ñoom ak ragal yàlla ca la ñuy def di ci bàyyi suñu xel suñu borom di ci dimbali jaam ñi ca lañ leen tane moo waral tey nag ki ma ci amaat ci jataay bi mu doon suñu gan tey di sëriñ Mouhamad al Karim ñu koy dàkkantelee ci ñi ko miin boroom xalwa yi danañu waxal lu waral loolu ndax xalwakat man jortu naa ni lu diis la lu rëy laa ko jàppee wala boog sama xam-xam da caa àggul waaye dama ko diisal lool te ndax maa jàpp ni daa bari conséquence kon buñ ko jagleelee dana ma leeral lu tax ak danger yu ca nekk njariñ yu ca ne kookoy sama gantay ci biir émission bi nga xam ne mooy fawaidul asrar loolu introduction la woon ngir xamle ko ak ñi ñuy seetaan muy koo xamante ni boroom xam-xam la boo xam ni ku ñu nangul la ñun ndax la yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu utlubul ilma walaw bi siini ñun loolu peek nañ ko ci moom waaye nag mbir mi sama borom da koo def ci jaamam ñi defu ko ci ay at defu ko ci ay daraja defu ko leneen waaye mooy xool jëmm ju ko soob mu def ca moom la ko soob kon nag looloo waral ñu tànn ko tey mu doonaat suñu gan ci biir jataay bi kon mbokk yi dama koy bàyyi mu nuyoog ñi ñuy seetaan ñu door a dikk nag ci laaj ak tontu sëñ Mouhamed maa ngi lay nuyu bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di ñaanal xalifatul am sëriñ Mouhamadul Mountakha suñu borom yàggal ko fi. mais ko gudd fan ak wér ba lim yéenee liggéeyal ci lislaam lépp. mu matale ko te ànd ko mboolem jullit ñi ak mboolem taalibe yëpp ak mboolem koo xam ne rek xalifa seen roga. ñoo ngi leen nuyu bu baax di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm. ñoo ngi lay delloo ziyaar bu baax sëñ Moussa. jërëjëf sëñ Mouhamed kan mooy sëriñ Mouhamed al Karim ngir ñi ñuy seetaan mën a xam tey sama gan mooy kan. sëñ Mouhamed de ak xamle moom mooy taalibe Sëñ Tuubaa la di doomi daara dëkk Touba yàlla dogal muy ko xam-xam yàgg ñor. koo xam ne it lépp ci ak dundam ci xam-xam la ko jeexal. dëkk Touba di doomi daara jaar fi nga xam ne fa la doomi daara baaxoo jaar ci wàllu jàng li nga xam ne moo di téere bi te moo di alquraanu karim ba peeg ko mboolem xeetu peegin ci wàllu sew-sew yaag mokkal gaag beqi gaag bind gaag ak yaa nga xam ne it moo ci aju ci wàllu tajwid gaag xam ahkaamu tajwid gaag yaa ci aju ba xarañe ko ci wàllu boole yaag baat yu nduroo yaag sew-sew yi ci aju yëpp ñu peeg ko bi nga xamee ne yàlla dogal na nag ñi génn ci foofee yi nga xam ne moom mooy am jàng te moo di jàng xam-xam daal di jublu ci li nga xam ne mooy jàngu xam-xam biñ noppee ci jàngum alquran dañoo soobu ci li nga xam ne moo di jàngum xam-xam te moo di jàng téere yi nga xam ne moom la suñ mag ñi baax ñi taalif ak suñ borom xam-xam yi ngir xam suñ diine te moo di ñu njëkkee ko nag ci keppaar gi nga xam ne moom moo suñu yaakaar Seexul Xadim te moo di jàng téere yi nga xam ne moom la taalif commencé ko ci tasawudu sixaar tasawudu sibaan naxju jawharu nafis masaliku jinaan ak mawaahibu xudus mboolem xam-xam yooyu daal mu nawir mu layin ginnaaw bi ñu noppee ñi gëstu yeneen téere yi nga xam ne mooy téere yi fiq yi lu mel ni ay muqaddamatul izziya ay risala ba ci li nga xam ne moo di xalil al awwal ak asaani yëpp ñuy peeg ko ci mboolem lu jëm ci xam-xam fiq ak tasawuf ak li nga xam ne moo di xam-xamu naxwu ak ay arud ak sew-sew yi ci am ak ay mantiq yi nga xam ne moo lay jàngal wàllu wayak yooyu ci aju ay balaaxa yu yëpp wax dëgg ñi peeg ko bi nga xamee ne yàlla dogal na ñi xam-xamu majalis boobu ñi peeg ko tamit yàlla dogal xam-xam bi nga xam ne mooy xam-xamu lasaraar yàgg ñoo ñor
ñu yàgg koo gëstu yàgg cee sonn yàlla dogal fu bëree bëri jaar nañ fa fii ci fa nga xam ne moo di Touba ak yenn ci dëkk yi ba sori lool ci ab dox ngir gëstu ji ko kon fu bëree bëri ci réew yi jaar nañ fa gëstu ko ngir leerlu ko ak wéeral ko ci wàllu lasaraar ngir gëstu ko ba mu leer ci yoon ya nga war a jaar ci wàllu xawaatim ak yëpp incha allah rabi danañ ci leeral loolu daal su ma doon tënkal daal suñu Muhammad daal loolu mooy ay jaar-jaaram dundam gépp daal da koo jeexal ci xam-xam. dëgg la jërëjëf mbokki téléspectateurs yi dégg ngeen kooku mooy Serigne Mouhamed Al Karim Serigne Mouhamed damay dégg ñu lay dàkkantale borom xalwa yi lan moo indi borom xalwa yi. borom xalwa yi moom li ko waral mooy yàgg a jëflanteeg ay nit fii ci réew mi ñu bëri jëflante ak ñoom ci wàllu xalwa ak ba ci bitim réew sax ñoo xam ne wax dëgg lañ jëflanteeg ñoom lépp gis nañ ko. ñu ci bëri bañ jëflante ak ñoom kontaan lañ ci am ak mbégte ak lañ doon xëccoo ñu am ko lañ doon saako ñu am ko yàgg nga xam ne yàgg nañoo jëflante ak nit ñi nag nit wóoluñu daal ñu doyloo nañu tëjul ñu xalwa ñu tëjul ko xalwa nekk ci ay mbiram ba mu sotti yàgg yi nga yàgg def nag moo waral nit ñi gën a siiwee ci borom xalwa yi résultat yi nga xam ne yàlla moo ñu ci sutura dañu ko may loolu moo waral nag ñu naan ñu borom xalwa yi loolu moo waral tur wi incha allah mbokk yi mu ngi noonu danañ dikkaat ci biir jataay bi sax laaj ko njëriñ yi nekk ci xalwa ak danger bu dee am na ca yu ni demee incha allah mbokk yi kooku mooy Serigne Mouhamed Al Karim borom xalwa yi moom nag adresse am mi ngi nekk poste Thiaroye yi boo ñëwee ba arrêt poste Thiaroye bi pharmacie bi nga xam ne moo nekk ci arrêt bi net tali bi dugg jëm Thiaroye géej moom ngay jël boo ñëwee ba jéggi raay bi laajteel kër Serigne Khadim Ndiaye mbër boo laajtee kër Serigne Khadim Ndiaye mbër ak këram ñoo dend waaye nag numéro bi moo ci ëpp solo ndax mi ngi noonu affiché ci barre écran bi su ngeen ko jëlee rek ci kàttanu suñu borom da ngeen mën a jokkoo ak moom muy 77 030 64 12 77 030 64 12 sëñ Mouhamed damay ñëw nag ci al asraaru xam nga baat bi rek daa tekki boppam te mooy lu nëbb sama borom moo koy jagleel ku ko soob lan mooy lasraar. jërëjëf ci laaj bi am solo boobu itam moo di lasraar al asraar baat bi rek firi na boppam te moo di ay secret ay mbir yoo xam ne dafa nëbbu lasraar mi ngi ko waxee mooy ay mbóot ay secret yu bari yu nëbbu yoo xam ne des ko wane ci ay mbedd ak ci ay marché lu nëbbu la mbirum secret la léegi nag lasraar boo ko gisee da ngay gis ne ay xam-xam yu bari day dajaloo ndax baat bi jamoo la al asraar mooy ay secret boo ne da ngaa bëgg a wax benn baat rek benn secret sirru ngay jëfandikoo benn sirru mooy benn saafara nga soxla wala benn sirru boo xam daam la mu ji waaye boo ne asraar nag moom mooy jamoo bi mooy bi bee mufrad la mooy sirru waaye jamoo bi mooy al asraar mooy kon loolu mooy li nga xam ne daa dajale mboolem secret yëpp kon loolu ay xam-xam yu bëree bëri la xam-xam yu bëri yooyu nag yi dajaloo nit ki dafay jug daa dem sonn ci gëstu ko jàng ko nangu cee sonn nangu koo jox taam nangu koo jox léppam mooy tax mu mën a dajale xam-xam yooyu xam-xam yëpp nag bu dajaloo ci jëmm jooju nag mu toog nag kooku la ñuy wax nag sayxul asraar mooy ki nga xam nag léegi dafa peeg xam-xam yi léegi nag xam-xam yooyu ma nga wëtënk ci juróomi mbir ba jàpp juróom benn ndax nit ki balaa nekk sayxul asraar xam asraar day jàng xilmul xuruuf muy xaraf wu ci nekk ci arafu abajada yi dafa am lu mu jàpp ci chiffre dafa am chiffre boo xam ne moom la jàpp boo gisee am na lu mu jàpp ba am na lu mu jàpp ja am na lu mu jàpp da am na lu mu jàpp may jàpp 1 ba jàpp 2 comme noonu nga koy compter nag ba nga xam ne da nga naan mim 40 lam 30 kef 20 shin su wow 300 shin su tosi muy 1000 léegi nag loolu mooy xilmul xuruuf léegi nag nit ki day xam xilmul xuruuf ba ci njëkk mën a xam bi ñu la joxee aw tur ak aw sant nga mën koo alat mu jox la nga ne lii la jàpp lu ñu la joxee aw tur yàlla nga alat ko ne lii la jàpp muy benn ñaareel mooy faaw nga xamit xilmul xawaatim maanaam xawaatim faaw nga xam lan mooy xawaatim parce que moom it xam-xam boppam la boo xam nit ki da koy jàng xam ko xilmul xawaatim nga jàng ko xam bunt ya ak fa nga war a duggee ak fa nga war a tëjee ndax fi mu toll nii boo xoolee xilmul xawaatim boo masalan ci misaal rek ma jox la musallasul xasaali day am 9 bët yi bët bu ne am na nu mu tudd bët bi naari yu am na naari yu masalan tey nga ne kursi yu naari yu xalam turaabi yu xutbu hawa yu lawhu maa yu xaras kon 9 bët yi benn wee dafa am nu mu tudd kon benn bët bu ne dafa am noo xam ne moom la tudd ni amee ay tur nag bët bu ne booy sol am na fa war a duggee
nga xam ne bët bii fi ngay duggee booy sol ni wut rek boo gisee xaatim fu la neex dugg déedéet da ngay duggee booy dugg ci kër waatul bu yow tax min abwaabihaa booy dugg ci kër doo tëb déedéet da ngay jaar fi nga xam ne moo di ci buntu ba kon xaatim bi ngay sol da ngaa war duggee ci kër gi mooy nga duggee ci kursi yu teg ci naari yu xalam turaab yu xutbu hawaa yu lawhu maa yu xaras nga duggee fii tëjoo fii loolu mooy war a xaatim bi doo ci damm ba noppi xaatim bi du am lenn luñ ciy def lépp daal di jub léegi nag loolu mooy ilmul xawaatim léegi nag ilmul nujum xam-xam la boo xam ne nii xam-xam bu wér la boo xam nit ki da ko war a xam fi muy jaar fi ba faj aajo yi nit ki xam fi muy jaar ba jaar ci nit def ci nit ki wala dindi ci nit ki wala fal nit ki wala fool ci nit loolu ilmul nujum bayan la bu am solo boo noppee it jeexul waaye faaw nga xam turu yàlla moom bu dul dara it nit ki waxuma la ay lasaraar yi waaye nit ki suñu borom boo demee ci alquran da ngay gis mu ne la wazkurullaha kasiran laallakum tuflihun waaw na ngeen tudd yàlla lu bëri ndax ngeen texe léegi nag kon jullit bi bu du dara it waxuma muy ñaan ak yëpp waaye daa war a yow turu yàlla di ko saxoo di ko wéttilikoo ndax boo taxoo turu yàlla gis nga njariñ yi ci yonente bi wax léegi nag boo demee ci même boo duggee ci biir lasaraar rek noonu la ci gën a amati solo turu yàlla yow turu yàlla di ko sikar di sellal sa diggante sa borom taxaw sa borom di woo sa borom ba mu wuy si la ba ne la léegi sama jaam bi nangul naa ko def naa ko lu ñu wax xabul léegi lépp lu ma wooti ma fee ko ci loolu nag mooy turu yàlla yéegi nag xam-xam yi li commencé ci ilmul xuruuf ilmul xawaatim ilmul rabra ilmul tabia ilmul nujum ba xam turu yàlla nga mën a jël turu yàlla dagg ko xaatim woo suñu borom mu wuy si la sikar ko léegi nag xam-xam yi bu dajaloo ci nit ki nag kooku nag mooy toog nag ñene léegi diw sàngam de sayxul asrar parce que peeg na mbooleem xam-xam yooyu yëpp nag kooku nag mooy sayxul asrar mooy sëriñ bi nga xam nag léegi dayal na mbooleem xam-xam yooyu yëpp daal di toog waaye gis nañ fan yi jamono ji ni ñuy weeree da ngay gis sax kuy toog di def émission jël ay xaatim yu bari bind di ko wane waale pour gën a gëmloo nit ñi wan leen ni leen ci lii laa nekk tey mbir mi doonoon lu nëbb nit ñi li nga leen wan du ne ay xaatim yooyu bind di ñàngal loo jëflante ak ñoom muamalatu naasu lay doon nit day am aajo woo la nee la ma am aajo sàngam nga jàppale ko ci mu gis ci la mu bëggoon loolu moo ëpp solo di bind ay xawaatim di jàll ak yu mel noonu waaw sëñ Mouhamed Al Karim mbokk yi fàttali leen ki ma àndal ci émission bi mooy Serigne Mouhamed Al Karim borom xalwa yi dégg ngeen adresse am mi ngi nekk Thiaroye-sur-Mer bu ngeen ñëw ba poste Thiaroye pharmacie bi nekk ci arrêt bi rek jëlal tali boobu tout droit jëm géej boo jéggee raay bi laajteel kër Serigne Khadim Ndiaye mbër ak këram ñoo dend waaye jël numéro téléphone bi nag daa gën a wóor sëñ Mouhamed damay ñëw ci man sagam tubaab bi mu mën a liggéey bultuf muy connecté ci ay appareils yu bokkul ngay soxla ci fee di ko dégloo fee Ousmane suñ borom mi nga xam ni tey nit ki maam njariñal asraar bu peegee nit ki bu ko peegee lii yëpp nit ndax mën na am lu ni këtt lu ni jonn nekk fongali mi wala mu nekk ca Japon wala Australie wala feneen ñu defal ko loo xam ne du takk du naan waaye la mu soxla da koy am ca saasa. loolu lu mën a nekk la parce que wax nga ko léegi da nga jël sa téléphone composé ay numéro daal di woote nga jot ka nga soxla boo ko jaawalee keneen ngay jot moo tax ñun dañuy jëflante ak nit koo xam day nekk fu sore ñi déggante mu wax ñu aajoom ñi déggante waxtaan ba tënk wallahi nam ñuy woowee woon dañu ko wax noonu la ñuy woowaat nañu alhamdulilahi rabbil alamin waaw nañu lépp sotti na ci kàttanu yàlla ak mbaaxam kon loolu à distance amu ci solo ki ngay gis nii boo ko woowee téléphone jot ko même bu demoon fu sori boo ko woowee téléphone jot ko léegi nag noonu nag mooy ñaan fa nga nekk lu mu sori mën na si naa jëflante ak yow te it lañ la wax da nga koy gis xanaa suñ boobu fa aynama tuwallu fa samma wajhullah fa aynama tuwallu fa samma wajhullah wallaay te yàlla moom mooy nangu mooy maye yàlla mooy nangu mooy maye te kum nangul rek sa mbir baax te fu waay jublu ma nga fa yàllaa ngi fépp dëgg la waaw ay ca mbokk mi ngi noonu kon xam-xam rek a wóor kon nag sëñ Mouhamed Al Karim damay njëkk a dugg nag ci laaj yi nga xam ne tey bi nga ma leeralee njariñal asraar ak xam-xam yi nga xam ne ñoo ko composé ba mu mën a doon lasraar seet jamono ji dama gis ñu bari dañ ciy business te muy ñu ngi ciy sonal doomu aadama di ci lor doomu aadama ndax amaana nga seetal ma wax ma loo xam ne nii gëm naa ko fekk na bokkut ak la nga xam ne mooy samay mbir na mu demee ndax da ngaa dox ci sama xel kese jamono ji moo fi bari seet gu wér ndax ku bañ rëccu faaw nga mën seet waa te ngay seetlu say mbir ndax mën a waaxu xam fa nga jëm da ko gën neexum ngont xam fa ngay fanaan ko gën. da ko gëm seet lu am solo la nit ki dafa war di bàyyi xel boppam waaye comme li nga wax rek bëri waa na ñuy seet ñoo xam ne wallaay seenum xel dong lañ ko teg seenum xel rek lañ ko teg nga xam ne teguwut ci xam-xam ndax xelum doomu aadama yàlla da ko bindee mu ñaw bëri na ñoo xam dañ lay wax ne dañ lay seetal wax la loo xam ne doo ko dindi wax nañ dëgg dañ lay wax doo ko dindi parce que bu ñu nee sa yaram bi day faral di diis da nga naan waaw yaramu ñëpp ay diis yàlla lépp lu mu bind mu am roo day sonn adduna ñëpp fi xada xalax na linsaani fii kabat ñëpp ci coono lañ nekk kon góor jigéen mag ndaw ñëpp seen yaram day diis yaa ngi dégg bu ñu la waxee da ngay génn dara xëy fàtte ko
loolu ñëpp lay daal loolu ñëpp lay sëriñ si ñëpp lay daal génn da ngay fàtte ko da ngay ku amagul soxla nga ne ko da ngay génn di sëy day génn di sëy parce que amagul soxla yaa ngi dégg léegi nag loolu dafa am loo xam ne ci bopp doomu aadama yi doo nga la nekk soriwul nii xalaat rek la du xam-xam léegi nag ñu bëri ci tappalekat yi foofu lañ toog fi mu toll nii mën naa laa wax yu bëri yoo xam ne tey su ma la ko waxee yow fi mu toll nii da nga naan ma dëgg la te fi mu toll nii mën naa ko teg sama xeet rek mais kon seet gu wér daal mi ngi am dafa am seet dafa am léegi nag tappalekat yi ñooy ne ci yooyu noonu di la wax loo xam ne stratégie lay doon parce que seen xel lañ ko teg waaye seet dafa am wax naa la sànq ne la ilmu ramlu wax naa la ma la ca wax nee naa la lu wér la loo xam ne juróom fukki nit bañ jàngee ilmu ramlu ba noppi dañoo ñëpp dañoo wax ne léegi nañ xool kan mooy yónente jamono bi biñ xoolee ñu ñëpp bañ xoolee ci ilmu ramlu dañoo gis ne ku tudd Idrissa moo war a nekk yónente bi xeet wi te kenn ci àddina bi moo tudd Idrissa ñu xam ne ñu dem jébal ko seen bi ne kon kii mooy ab yónente bi yàlla bi loolu seet la léegi seet dafa nekk lu am léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi nañu fi listixaar boo xam ne dañuy wax ne listixaar gi nii lañ koy defee booy tudd da ngay jàpp def nii léegi nag seet tamit noonu la amee am na xam-xam yu wér yoo xam ne boo ci tegtaloo da ngay xam mbiru nit ki bu wér xam mën koo wax loo xam ne du ko dindi te xam-xam bu wér lay doon waaw day jàpp ne sax da nga koo xamoon moom da nga koo xamoon te fekk xamoo ko woon dara seetloo nga wax ko lu wér a wér lu am la seet dëggantaan kon ku bëgg ko seetal mën naa ñëw ku bëgg ko seetal bu la neexee nga ñëw bu la neexee nga nekk fu sori fu mu sori nu mu mën a soree boo mu wooy ne daa bëgg nga seetal ma seetal la wax la loo xam ne lu wér lay doon lu xam-xam lay doon du doon ay tappale boo ñëwee ñu jàkkaarloo jërëjëf mbokk yi kooku mooy Serigne Mouhamed Al Karim borom xalwa yi Serigne Mouhamed damay cof xalwa yi nag bëgg nga tënkal ma ko ndax li ma la bëgg a laaj bari na te waxtu wi ñu cërale dafa tënku lool te mooy xalwa ndax ki nga xam ne tey dafa toll ci dimension wu war a falu wala di yóotu loo xamante ne nii lu diis la xalwa da caa ëpp doole ndax xalwa dégg naa kun la su jaaree yoon noonu la am du noonu nag yow mi nga xam ne yéen a ko jagoo yéen lañ bëgg ngeen leeral ñu ko ñi nga xam ne yitte woon nañ seeni mbir te muy mbir yu diis yu ñuy yóotu te bëgg xalwa bu wér ndax njariñal xalwa lan nga ñu ci mën a leeral daal. xalwa bokk na ci ay njariñam nit ki nekk ci ay xat-xat nga tëjul ko xalwa diir bu gàtt mu génn ci ay mbiram baax nit ki nga xam ne day yóotu ndombal tànk mu koy xëccoog ñu bëri ay moroomam kooku xalwa rek mën naa tax mu jot ci diir bu gàtt ñëpp folee ko moom nga fal ko ca kaw xalwa it ma nga cay fal nit ma nga cay fool nit ma nga cay ubbi nit ma nga cay defar mbiru àddina nit waaye noonu nga ci mën a yàqalee nit ba tey bëri na ay conséquences xalwa ma nga cay tëj ma nga cay folli nit waaw yu bëree bëri da du neex wax waaye xam nga sëñ Moussa xam nga tey booy wax yi bëri na fi ñoo xam ne tey ñi ngi ñuy seetaan amaana wala ku leen jege di ñu seetaan tey ci misaal dem nañ seeti sëriñ su bari weexal nañ fa lu bari waaye kañ jox bu duggee amaana tëdd di nelaw mbaa muy noos waaye lu nuru xalwa xamu ko te xalwa lay wuyoo kañ ko defal gisul dara léegi kooka day maase du gëm kenn ndax tey jii maam xalwa bu wir ki ko soxla tey wala da nga ko mën a defal loo xam ne bu xalwa ba noppee bal bu tàkk. waaw comme li nga wax rek loolu lu am la xalwa lu wér la lu am la waaye nag xam nga yàlla ak yàlla wute nañ. waaw yàlla ak yàlla bokkuñ wute nañ. ñu mel ne asamaan ak suuf. xalwa lu am la waaye ñun bu ñu la dugalee xalwa ci kàttanu yàlla mbaaxam. loo doon yóotu dañ ci jot boo bëggoon a falu poste bu mën doon du ma tudd ay poste nag. waaye bëri ndax loolu dafa bëri loo xam dañ cee liggéey. ba am ci ay résultats moo tax bëgguñ ci tudd ay nit wala yu mel noonu waaye fal daal ma ngi fi. ku bëgg a falu. waaw mi ngi fi. déedéet waay kuy xëccoo dara di ko xëccoo sa téeméeri morom bëgg cee jot mi ngi fi. waaw ku ne ci mbooloo bëgg caa gën a fës. da nga leen di jiite dama lay liggéey loo xam da ngay jiite mbooloo mi loo wax ñu ne waaw. am na ku ma yóbbantee gannaaw bi ñu defee émission rajo nee na ma moom dafa am lool naa la ko laajal ndax dafa seetlu kenn ku mu nekkal ca biir mbooloo ma kooku bu tëllee rek ñëpp day mel ni seen i fit day maas bu waxee ñëpp ku naan tekk déglu ndax loolu maanaam ay mbira parce que yow boo fi ñu toog nii fi nga toog nii. su fekkoon da ngaa jël siyop soow nga xëppoo ko. man ma toog fi xëppoo ma dara wàññi bi ñu ñëwee fan la ñuy dal. man la ñuy jeex na. noonu rek la nag suukar saa tax. te yàlla wàññi yëpp ay ñëw ci yow. mbokk yi dégg naa dëgg de. jëkkanteeg waxtu wi nag ndax li ñu dese bariwul dama bëgg nag ñu ñëw ci as-sihru ndax jàngoon nañ ci alxuraan njibar ba dégg naa falexe ak naasi la ko tax a wàcc xeet bu mel noonu la tey lu am la léegi nag njibar ak danger bi ci nekk te seytaane mooy jàngal nit nu ñuy njibaree ndax jàngoon nañ ko ci alxuraan. waaw njabar lu am la gars yi nii dañ koy def dañ koy liggéey te dafa bëri ay façon nit ki danañ ko njabar danañ ko liggéey daaj ko ci guy. nit ki danañ ko liggéey suul ko. nit ki danañ ko liggéey sëf ko. nit ki danañ ko liggéey tabal ko ci géej nit ki danañ ko liggéey def ko ci picc bàyyi ko mu naaw xeeti njabar yi dafa bëri gis nga ni nga ko waxee. yooyu def sallallahu alayhi wa sallam dañ ko njabaroon ba nga xam ne doyoon na war. falaxi wàcc naasi wàcc falaxi. aay boo gis ci falaxi dafa tekki benn fas-fas xul a'uuzu bi rabbil falaxi
dafa tekki benn fas-fas min sharri maa xalaq fecc benn fas-fas noonu la falaxi mel aay yim toll falaxeeg naas aay yim toll fas-fas yooyu mooy wa min sharri nafaasaati fil xoqadi gis nga wa min sharri xaasidin isaa xasada aay bu ci nekk dafa fecc benn fas-fas kon jat nit nii wax rek takk dana gàllankoor nit lu yéemee ngoog sax lu doy waar a ngoog saar woowu nga xam ne gone yi moom la ñuy jàngee am na wëñ gu weex wëñ gu xonq wëñ gu ñuul waaw maytul ma loolu laa ilaha illallah buñ ci defee ba tif nii waaw waay lu yéemee ngoog sëñ bi léegi nag falaxeeg naas aay yi mu am aay bu ne nag dafa fecc benn fas-fas moo tax yonente bi jóg léegi nag ku ñu fasagul waaw ndax li nga wax nii danger la léegi nag mu bëgg nag contraire am ndax ku ci bëgg a mucc ku ci bëgg a mucc wut kaaraange gu wér kéng nga xam ne ku dal ci sa kaw xam ne dal na ci lu dëgër kicc nga xam ne moom mooy defaru jiwaat waaye yow doo defaru jiwaat parce que boo ko deful rek du baax li nga wax sànq tamit lu am solo la mooy Alxuraan tudd na ko الشهر واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس الشهر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتريه ماله في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون ولو أنهم آمنوا wattaqu lama sobatu min la xayru law kaanu ya'lamun gis nga yaa ayyuhal lazina la taqulu ra'ina wa qulu zurna wasma'u wa likafirina azabun alim ma yawaddu alladhina kafaru min ahli kitabi wal mushrikin ay yunzala alaykum min khayrin min rabbikum wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha wallahu zu fadlin azim gis nga suñu borom nettal nañu la xewoon ca Babil ak ñaari malaaka ak nañ doon jabare ak nañ ko doon jàngalee nit ñi naan leen gis nga ni maa laa yanfa'uhum wa laa yadurruhum gis nga ci Haaruna ak Maaruut kon njabar lu am la moo tax nit ki nag dafa war a jug dem fexe ba kenn du ko mën a jaar foofu kenn du ko mën a fas ba jàpp ko kenn du ko mën a jaar ci ay xawaatim wala ay sungu fekkee ren ba jàpp ko léegi nit ki nag bu ko bëggee da dem wut kaaraange day wut ku ko ñemb bu dëgër wutal ko ay kaaraange yaa ngi dégg ñi àgg ba ay def ay xeetu zulmaan yu sax pour yàq nit parce que zulmaan yu fi mu ne tudd nga ko comme ni nga ko tudd dana tax ma leer la ci parce que zulmaan yu dafa am ci ay xaraf dafa am ci faatiha ay xaraf yoo xam ne maanaam ay xarafu nooraani yi lañ am ci fatiha ay xaraf yoo xam ne xarafu zulmaani yi lañ léegi nag xarafu zulmaani yi ñoom bu ñuy liggéey lu jëm ci wàllu zulmaani yi moom la ñuy jëfandikoo dafa am ay xarafu zulmaani yi dafa am xarafu zulmaani yi dafa am xarafu nooraani yu am léegi nag xaraf yooyu moom la ñuy jël léegi di ko jëfandikoo ngir yàq nit ki waaye lu mu ci mën a doon buñ la defee yooyu ba noppi boo ñëwee ci kàttanu yàlla mbaaxam di tàqali la ak moom waaw sëñ Mouhamed xam nga tey ji leeral nga loolu mais tey bëri na ñuy dund gàllankoor boo xam ne wër nañ ba dajal wax dëgg yàlla te amaana xeetu def bañ leen def doy na waar te def dégg naa day nuroog cat dégg naa day nuroog nu rab di def waaye bu fekkee muy def mu wër ba dajal est-ce que bu ñëwee ak yàggaay bi mu yàgg ci moom da nga ko mën a dimbalee mu bu ma doon ci moom ay at yu bëree bëri sax bu ñëwee danañ ko xool xam lu mu doon xam parce que li nga wax liggéey ak cat ak rab ni ñu bëri dañ koy jaawal te xàmmeewuñ ko benn bu ci nekk am na ay signes yu muy def yoo xam ne da nga xam ne lii moo ko waral léegi nag bu fekkee xool nañ ko ñun ba xam ne lii def la danañ ko saafara suñ ko xoolee xam ne kii ay rab la danañ ko saafara suñ ko xoolee xam ne lii kii cat dong ko jàpp danañ ko saafara ndax lépp kullun fii kitaab mubin maa farratnaa fil kitaabi min shay dëgg la yàlla nee na bàyyiwuma dara lépp a ngi ci biir alquran kon nag man maa cay yokk ne alimahu man alima wa jahilahu man jahila dégg ngeen moo wax aaya ba nee na sama borom nee na bàyyiwul dara lépp a ngi ci alquran ma teg ca ni ka ko xam da koy xam jariñu ca waaye ka ko réere da koy réere weddi ko wala mu cay def loo xam ne ni ak loraange képp la kon mu ngi noonu numéro téléphone Serigne Mouhamed Al Karim mooy 77 030 64 12 77 030 64 12 waaye nag numéro baa ngi noonu affiché ci bar écran Serigne Mouhamed léegi ki nga xam ni njabaraguñ ko wala sentiragul ni njabar nañ ko wala gisagul gàllankoor ci boppam bëgg mucc ndax wolof Njaay day faral di wax ni jóg ca ba ngay ami tànk ku mel noonu bu ñëwee incha allah danañ ko defal kaaraange goo xam ne kenn du ko mënal dara kenn du ko jaar fenn parce que wax naa la sànq ne la dafa am nooraani yu am xarafi zulmaani yu xarafu nooraani yi bokk na ci alif ra siin tatank miim kaaf siin yaa ak xaalonko ayin laam alkubeer dañuy wax alkubeer ha nuun xaaf léegi nag xarafu zulmaani yi boo ko xool moom it dafa am ay xaraf yoo xam ne spécial xarafu nooraani yu mi ngi doon 903 xarafu zulmaani yi doon gis nga 592 boo ko boolee moo la jox maanaam boo boolee xaraf yëpp nag ñoom xaraf zulmaani ak nooraani yi moo la jox 5995 muy lim bu yéeme 5995. léegi nag boo boolee xaraf zulmaani ak nooraani léegi nag li ma la wax rek ñiy njabar ak yu mel noonu. xaraf zulmaani yi la ñuy jëfandikoo. dëgg la
te dañ ci def lu doy waar dañ ci def lu doy waar. waaw ay ca mbokk mi ngi noonu kon ki bëgg a mucc na jokkoo ak moom rek mu dimbali ko ci kàttanu suñu borom ci li ko suñu borom baaxee ci xam-xam mu laabiré baaxee la ko yow it ki nga xam ne sol nga sa dàll ba jokkoo ak moom ci numéro téléphone boobu nga xam ne moo affiché ci barre écran bi léegi nag damay ñëw ci li nga xam ni sànq da nga koo boros tuuti te mooy al aynu su wa lisaanu su te mooy làmmiñ wu aay te ñuul kukk mbaa bët bu aay te ñuul kukk nga xam ne lu ñu xool mbaa mu tudd ko borom am gàllankoor ak jafe-jafe te jamono ji bari nañu lool di dal nga dem ñu naan la dañ laa liggéey ak yow dañ laa dëddaleeg dañ laa naan fekk cat képp la jàpp. dëgg la loolu lu am la parce que boo demee ci téere yi fiqh yi sax dañ lay wax ne ku mel noonu nga xam lu mu xool mu yàqu. dañ ko wax ne ko toogal sa kër. su nangu la toog këram ci sariya ci téere fiqh yi boo demee ci risaal da nga ko fekk. daa ne ki nga xam ne gis na ne moom lu mu xool mu yàqu dañaa ko toogal sa kër. wala lu mu tudd mu yàqu su bañee ñu tëj ko wala mu tudd yàqu bu bañee ñu tëj ko ji nga jox ko léppam. léegi nag comme jamono toll na foo xam ne kenn xamul kan la. te ñëppay génn di jaxasoo. kon yow da ngay fexe jug sa bopp. fexe ba maanaam yu mel noonu du la gàllankoor. parce que lu am la de am na ñoo xam lu ñu xool mu yàqu. am na ñoo xam lu ñu wax mu yàqu. loolu lu am la. kon tey ki nga xam ne ñi ngi koy tudd di ko tudd tey bëgg a mucc ndax am na loolu bu ñëwee mën nga ko defal catu bët catu làmmiñ dana ko. incha allah boo ñëwee ñu liggéey la loo xam ne kenn du man dara ci wàllu cat. parce que ni nga ko waxee lu am la. bët dafa am. mais cat lan la ñu xamee signe bi kii cata ko jàpp. cat bokk na ci. nit dana gàllankoor nit ba lu mu dugg mu yàqu dana gàllankoor nit ba maanaam lu mu dugg ba jàpp ne lii moom tabaarkaala mu mujj yàqu bokk na ci ak tamit yaakaar juy tas bokk na ci xaalis du taxaw ci loxoom bu yoree dara li fekk jaayu ko leneen du ñëw yëpp bokk na ci mandagay cat waaw ak lu ñu la wax rek duñ ko def nit ñi li ñu di la woon rek yëpp bokk na ci cat nga naan damaa war dañ maa war nga naan moo ko fekk cat la rek waaw ay ca mbokk yi mu ngi noonu kon kookoy Serigne Mouhamad Al Karim lim ñu faram-fàcceel ci cat ci listixaar ci njibar ci kaaraange ci ku ko ñàkk ak ku ko am it lan la lay jariñ waaye it li nga xam ne dafa nekk ci xalwatoog istixaar kon mel na ni faram-fàcceel nañu lool daa tënk rek waaye la ci ëpp solo moom ku ko woo dana la saraal loo xam ni mbaa dana yegg ak yow foo xam ni du lu ñuy wax ci kaw ndax mbiri biir la kon jokkoo leen ak moom rek ci kàttanu suñu borom dana leen defal tawféex ak taysiir ci li ko suñu borom jagleel ci xam-xam numéro baa ngoog 77 la 030 64 12 77 030 64 12 ku ko ci woo rek moo lay wul boppam damay ñëw nag ci li nga xam ni nit ki bu toggee ba pare te cin la saful xorom ñam wa dañ koy betti tuuri muy nit bu amul bayre amul ubbiku kenn du ko bëgg te du mos. àddina yàlla da ko bindee noo xam ne yaag sa morom nit yéen a fi nekk yaa ngi nit ak jinne fi nekk waaye jinne gisoo leen ci zahir comme nit ñi lépp luy tax nga mën a jaxasoo ñoom parce que yàlla bi la jox ay milliards du tëb jox la milliards ci nit ñi la koy jaarale ne lépp ngi ci loxoy nit ñi ay milliards ak yëpp loo gis rek mu ngi ci loxoy nit ñi léegi nag kon lii tax nga mën a jaxasoo ak nit ñi nga saf leen yaa ngi di ñi sawar seen mbir loolu bayre mooy li nga wax bayre dañ ciy liggéey lu am solo loolu la ñuy wër dañ ciy liggéey yu am solo non sëñ Mouhamed xam nga tey man def naa émission bu ne dalal naa ku ne mais da ngay dégg ko ne la maay borom bii maay lii bayre bii nit ñi daw wut si la amaana ku fa ñëw dootul delsi dëgg la rek ñaari cin ngay togg boo toggee ñaari cin bii nga def ci xorom bii bu si def xorom nga xool bii boo yàkkee nga xool loolu la mel nag nit ki bu amul bayre day soof maanaam da ngay nit ñi dañuy yokkat ci yow dañ sawar di jëflante ak yow léegi nag ki am bayre nag noonu lay kawee moom it nit ñi dañ koy sopp sawar a jaxasoo ak moom te loolu bayre bi moo ko waral ñun dañ ciy liggéey yu am solo waaw léegi nag dinaa faram fàcc foofu bayre ñi nga xam ne nag dañuy jaay ñoom soxlawuñu tuur soxlawuñu nangam mais njaay mi njarata bayre bi moom nay jar waaw loolu yàlla def na ko fi loo xam ne loo jaay mu jar da ngay jaay ba sonn tëj sa place da ngay jaay nit ñi ñëw nga ne dama wàcc naa parce que da ngay sonn su ma loolu la gars yi dama ko ci liggéey yu am solo sax da ngay jaay ba sonn tëj sa place ne nit ñi dem leen ñi demee ñi ba subaat damaa sonn damay noppala ji déet waay waaw mais ki tolloon ci diggante boobu nag mu doon dox mu jékki-jékki yàqu dab ko kooku ndax mën nañ ko dab waat kooku dañuy xam lan moo ko yàq lan moo yàq ay mbiram su ko defee buñ ko gëstoo ba xam ba seet ko ba xam ko nag ñi dindil ko loolu lépp defal ko loo xam ne ay mbiram day dox dëgg la ndeysaan ay ca mbokk yi mu ngi noonu sëñ Mouhamad Al Karim damay tënk rek ndax waxtu wi mat na sëkk jeex na tàkk liñ ñu cërale woon waaye mënta ñàkk ma dugal ci lii nga xam ne dafa aju ci kër yu baree ngi féewaloo tas njaboot yu baree ngi tasaaroo aju ci ñàkk a déggoo muy kër yuy coowaloo borom kër ak soxnaam meroo ba soxna sa fay dem ka bëgg soxnaam delsi ak ki nga xam ne dafa bëgg borom kër ak ki bëgg soxna yooyu yëpp daal nga tënkal ma ko rek ndax waxtu wee ma njat waaw jigéen gi nga xam ne amul borom kër te daa bëgg borom kër am yenn at yi mu wóor ko ne mag na te war na am borom kër kooku bu ñëwee danañ xam lan moo ko tee am borom kër ñaanal ko mu am borom kër ki nga xam ne dafa bëgg soxna yi di ko mën a waral bëri na li ko tee am soxna bu ñëwee ci kàttanu yaram baa xam danañ ko ñaanal ba mu am soxna wala koo xam ne daa bëgg jigéen
jigéen gi bëgg la ay waajuram ne duñu la ko may te teguñ ko fenn ci loo xam ne lislaam nangu ko kooku sax lañ gën a sawar waaw wala koo xam ne ni da ngay sëy te mënoo am doom boo ñëwee dañuy xam lan moo tax parce que li nga wax rek maanaam yàlla ni mu waxoon am na ñoo xam ne dañuy am doom yaxluqu maa yashaa yahabu liman yashaa inaatan wa yahabu liman yashaa zukuran aw yuzawwijuhum zukraanan wa inaasan wa yaj'alu man yashaa aqiiman bu ko defee dañuy xam lan moo tax amoo doom ñu ñaan la nga am doom ci kàttanu yàlla bu mbaaxam ki nga xam ne soxnaam daa dem moom maa la wax ne kooku moom bu ñëwee ne ma sama soxna dafa dem maa koy liggéey loo xam ne soxnaam mooy ñëwaat moom moo jël ay bagages am daal di ñëwaat continuer sëy ne ko damaa sëy si waaye sëy seetu ma déet waay kon góor ñi nga xam ne dañoo nekk fitna ci seen biir kër moom bu ñu ñëwee dana am jàmm bu seen soxna demee maa liggéey loo xam ne day deel si léegi kay day deel si léegi kon nepp sëyam ndeysaan ay ca loolu dina ma yóbbu ci ma laaj la ñu jeexalee li nga xam ne mooy fay wax ndax dossier yu bëree ngi tribunal nit ñu bëree ngi am ay jafe-jafe rawatina ay borom ndombal tànk borom tur moom ay yor ay dossiers yu diis yoo xam ni bu ñu sañoon wax ji fay kamaj loolu suñu borom dafa wax ne kullama awqadu naaran lil harbi atfa'aha Allah aaya boobu lañ ciy liggéey loo xam ne li coow rëy boo àddina bépp di ko coow mën nañ ko ciy liggéey loo xam ne ci aaya bi ma la wax ni kenn dooru ci waxati sëñ Mouhamed ak dossier yu diis des fois yoo xam ne moom nit ki ay dossiers yu milliards lay doon kullama awqadu naaran lil harbi atfa'aha Allah aaya boobu lañ def liggéey ci loo xam ne ñëpp donte daa luubal lu bëri ba ñëpp di ko coow lépp ay mujj fay ba dana ànd ak ay garantie day ànd ak garantie ci lu wér man lu may liggéey day nekk garantie fan yii liggéey naa ci koo xam ne yaayam daa toog mu toog ñi signé dañoo mujj di sant alhamdulilah waaw ndeysaan loolu garanti la ayca mbokk yi mu ngi noonu kookoy sëriñ Mouhamed Al Karim dégg ngeen lim ñu faram fàcceel ci jigéen ju taxaw waaye ci borom kër boo xam ne daa am jafe-jafe ak soxnaam waaye ci soxna soo xam ne daa taxaw doom te ko lu koy waral kon nag képp koo xam ne yooyu gàllankoor na la jokkal ak moom ci 77 030 64 12 waaye sëriñ Mouhamed ki nga xam ne dañoo nekk bitim réew ndax gisuñu ndey gisuñu baay bu ñu lekkee seen ñaqu bopp la suñu naanee seen ñaqu bopp fa ñuy tëdd seen ñaqu bopp te réew ma neexatut waaye bari na ci ñooñ dañuy dund ay jafe-jafe yoo xam ni gëmatuñ sax sëriñ ñooñu ñaanal leen ñu ne ci jàmm ak tawféex ndax tukki lañ jàngoon mooy qita'un min al azab dogit la ci mbugal kon ñooñu soxla nañ ko leen ñaanal te lu ni këtt lu ni jon na koy faj ndax dañuy nekk ci cas urgent as safaru qita'un min al azab loolu yéen bi wax loolu lu am la lu wér la li nga wax nag loolu li koy waral mooy yàgg jëflante ak ay nit di leen ñaanloo ñu lay nax da dem ba yàgg da ngay tayal ci sëriñ si da ngay dem ba yàgg nga tayal jàpp ne ñëpp dañuy naxe fekk dégg ñëpp naxewuñ waaye loolu lu am la képp koo xam ne da nga yu mel noonu comme man bëgguma ci woon wax sax parce que li nga wax rek loolu dafa bëri ci jamono ji ñoo xam ne dañu leen dóor ba gëmatuñ kenn moo tax man comme wax nga ci nag dinaa ci wax ñu mel noonu incha allah rabbi bu ñu jëflante ak ñoom dañ leen tëjul xalwa génneel leen ay sarax ci kàttanu yàlla mbaa xam danañ gis changement fañ nekk ci lu wér a wér waaw te danañ ñu woo sant ñu tey bu fekkee ku ciy dund cas urgent sax lañ gën a gaaw ci suba gi ci ngoon gi dégguma ne woo ma ci suba gi waaw ne ma dama am cas bala nga tëdd si daal da nga sant da nga ma woo sant ma waaw ci yàlla kon nag mbokk yi mu ngi noonu rawatina ñi nekk bitim réew am fa déception yóbbu nit mu wor la yóbbu nekk fa sa soxna am jafe-jafe fa nga doon liggéey ñu wàññi la mbaa nga am jafe-jafe kayit yónnee ab xaalis nit ngir mu defal la cay mbir nga koy woo jotatoo ko mbaa ngeen am ak juunoo mbaa la nga ko santoon gisoo ko dëgg la sa borom mooy nangu ñaan waaye it ndax ka nga ko santoon xam na ko mën na ko am déet loolooy mbir ma kon nag dégg ngeen li sëñ Mouhamed Al Karim wax képp ku ci jokkoo moom ci suba gi ci ngoon gi rek ci kàttanu suñu borom 77 la 030 64 12 sëñ Mouhamed daanaka waxtu wi tënk nañu mat na sëkk ba ñu xaabaabal waaye bëgg nañ beneen jotaay bopp danañ ci dugg ci ilmu tibb ndax xam nañ ni wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahma lil muminin kon mënta ñàkk la yonte bi noonu daawu mardaakum bi sadaqa ak it li kulli daa in dawaun jàngoro ju ne am na saafara kon ilmu tibb bëgg nañ ci dugg beneen jotaay boole si rek nga tàggoowaale. waaw incha allah rabbi loolu yi wax comme wax nga ko it ndax daa bëri jamono ji ñu dugg ci mbirum faj li ndax nit ñi di wax ne dañuy faj ak yooyu te faj fi ne lu doy waar la parce que xeetu sungu fa reen yi rek yàlla dénk nañu ci xam-xam boo xam tabaarakaal lu mel ne xaax cooy foofu ngol lañ ak farxañ yi ay xeetal ay ngeer kàdd rat xay salaan dànq sump dem ay waswasoor fi ne waswasoor boog arrêté mu ngi lay jox maanaam 818 moo jàpp wayan sorokallahu nasran azizan kon nga xam ne ndimbal la nga xam ne waswasoor ak béréngal bokk na ci yi nga xam ne day ubbi nit yooyu dañ ciy liggéey yu am solo waswasoor ak béréngal yi nga xam ne xaax cooy ak fuuf ak ngool lañ ak farxañ dañ ciy liggéey loo xam ne bi nga ko composé ay alxuraan yi mu jàpp lu ne sa yaram bi day dañ moom lépp lu mu fekk sa yaram bi day dañ lu mel noonu ma la wax mooy yi nga xam ne mooy wàllu reen wàllu gàncax nga xam ne dafa composé ay yi ñu koy booleel jaxase ko di ko liggéey tàggatoo foofu rek kon Sëñ Moussa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu sëriñ Mouhamed Al Karim mbokk yi di suñu jataay bu njëkk ak moom ñu bettu ko nag
bettin woo xam ni waajaluñ sax jataay bi waaye ñun bir nañu ni borom xam-xam moom boo ko noon pëkk-pëkk ci nelaw boo ko laajee mu tontu la kon dañ koy sant ci dalal gi nga xam ni dalal nañ ko ci jataay bi mu nangul ñu ko waaye it di ko gërëm ci waxtoom bi nga xam ni may nañu ko ci tempsam ndax ñu bare ngi toog di ko xaar kon liñ koy dig rek mooy beneen jataay boobu dañuy digg ci ilmu tibb ak moom te mooy xam-xamu faj waaye li ci ëpp solo mbokk yi mooy télé ak rajo la wax ji moom kenn du ci mën a weer baatin kenn du ci mën a génne secret kenn du ci mën a wuññi ay mbóot li ci mën rek mooy al ishaara te mooy junju la ca des nag képp koo xam ne woo nga ko ci numéro téléphone bii lu mu kaa bu ngeen ci waxtaanee su dee lu mën a nekk incha allah dana ci jëflante ak yow ci kàttanu suñu borom ndax ku ñu naw la lool ci xam-xam di ñaan sama borom tawféex ak taysiir ci moom kon mbokk yi mu ngi noonu di leen fàttali adresse am Thiaroye-sur-Mer la su ngeen ñëwee ba postu Thiaroye rek tali bi jëm géej ci pharmacie bi ngeen di jubal laaj ci kër Xaadim Njaay mbër incha allah bu ngeen taxawee foofa rek woo ko ci 77 030 64 12 77 030 64 12 da ngeen mën a jokkoo ak moom kon mbokk yi ñu ngi wàcce foofu kàddu yi di leen dig beneen jotaay ñun ak Serigne Mouhamad Al Karim borom xalwa yi ci yeneeni tomb yu ñu war a waxtaan ci yeneeni jamono di gërëm mboolem équipe bi ma àndaloon ci réalisation bi jërë ngeen jëf ba beneen